salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad. léegi ginnaaw nga xam ne jël nañ ala xuruful maksuura mooy xaraf yi nga xam ne dañ leen a maas kasra léegi ñu fas yéene jël tey xaraf yi nga xam ne dañ leen a maas damm incha allahu rabbi. yéene ko jël kon ko waxoon nañ leen arab ñeenti maas kanam muy fatha kasra damm ak sukun. léegi al xuruful madd muumatu mooy xam ne dañ leen a maas damm mooy maas ko bu dëng bi nekk si kaw. ñu commencé incha allah. u bu tu su ju xu xu du zu ru zu u bu tu su ju xu xu du zu ru zu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad.